أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل حال الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk julli yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nanguñu suñu jaamu yàlla bépp baakaar boo xam ne def nañ ko ñu yëg ko ñu yëgu ko ñu yëg ko ñàkkaa yëg yëpp yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko jéggal mboole mi jullit ñu ñëwaat rek si Al Khalifa TV ak seen mbokk Khalifa Ababacar Kandji ñu bëgg a ñëw def benn taxaw seetlu wala benn jàngat rek si lii jot a xew démb mooy match si Sénégal ak Côte d'Ivoire xam naa ne waaye nag jàngat bi nag si beneen anam lay ñëwee incha allah waaye laata yu dugg foofu nag ñu bëgg a ñëw wax as tuuti rek si wàllu njabar bi li ngay gis si jamono ji su match yi amee wala làmb am ku nekk génn di wax di wax naan yàlla wal na ma lii wala lii mooy xew suba match bi temps bii la wala match bi lii lay demee ku nekk rek génn di wax sa xamuñu ne mbirum xaybu yàlla subhanahu wa taala rek moo xam li nga xamante ne mooy xaybu ñàkkul ne am na ñoo xamante ne mën nañ tëdd yàlla am lu leen wan waaye nag def say pexe si wàllu seet si wàllu yeneen ak yeneen génn di wax yooyu taxawul waaye nag su ko defee rek lii day jox jàngat rek nit ñi ñu bàyyi xel bu baax xam na ne yàlla subhanahu wa taala rek moo fi nekk moom yàlla subhanahu wa taala yàlla mooy dogal lépp lu ko soob lay def moom yàlla subhanahu wa taala gis na mas naa dégg benn kilifa mu ne yàlla pas des fois mën na ñëw sa wala benn mbir waaye bu koy changé du la tàggu parce que moom faalu lima yurid moom yàlla subhanahu wa taala moom mooy def lu ko ne sa bii def du tàggu kenn su defee kenn du ñëw nekk la moo tax ne def lii mën na la woon benn mbir ba nga gis mbir bi ne match bi temps la wala mbër sàngam mooy daan da xëy rek yàlla subhanahu wa taala bu koy soppi di indi leneen sax yow yàlla subhanahu wa taala du la tàggu moom mooy def lu ko neex moom yàlla subhanahu wa taala kon su ko defee rek ñu bàyyi di jékki-jékki am looy lii rek génn si internet bi di wax diw mooy daan wala diw mooy gañe wala match bi lii lay demee wala politique bi kii mooy gañe xam nga yooyu yëpp mbiru bu xaybu la kon rek nañ ko baax yàlla subhanahu wa taala waaye nag am na mën na gis dara génn ne ni waaye lii lay demee non non loolu yàlla rek ko man yàlla rek mooy ñëw ne suba lii mooy am sa loolu mooy am waaw yàlla rek moo man loolu waaye ku dul yàlla subhanahu wa taala soo waxee ne suba lii mooy am taxaw nañ si place yàlla de kon su ko defee rek ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax waaye booy génn yàlla war na ma lii gis naa lii waaye nag yàlla moo xam su ko neexee mu def loolu su ko neexee leneen am waaw waaye nag ñu bëgg a ñëw leen rek def jàngat ci match bi lii da lay wane ne rek yàlla subhanahu wa taala yàlla rek a fi nekk match bi man dama ci def jàngat bu doy waar da lay wane ne yàlla rek moo fi nekk waaw yàlla rek moo fi nekk xam nga xoolal Côte d'Ivoire fu mu tàmbalee demoon ba ñàkk espoir ba ñi nga xamante ne ñoo supporter si dem di yàq nga xamante ne mooy biir dëkk bi di yàq di toj di def nekk su dul noonu ngir lan ngir ne leen humilier Sénégal rek génnee si logique bu am solo am ñetti victoire kenn yaakaaru woon ko fii gis na yàlla day ñëw fekk ab moo tax nit ki warul du décourager doomu aadama saa su ne bu dee bakken moo ngi si yow rek wér-gu-yaram rek bul décourager mukk si àdduna xamal ne moment bu nekk rek xewli yàlla mën na ñëw si yow dal sa kaw gis koo xamante ne day juddu du yor dara da ngay juddu yoroo dara na dem benn instant sa waajur yi yor la sa waajur yi ñoo lay yor na dem ba màgg war a mënal sa boppa affaire yi di metti di tag tey mu neex suba mu naxari nay dund pas des fois doo yor dara nekkax noonu ba am ñoo xamante ne sax dal lay dem ba yërëm la waaye jékki-jékki rek yàlla ñëw wax mbiram nga gis koo xamante ne day dund waaye nag fu muy juddoo mooy si kër goo xamante ne këru milliardaire wala këru millionnaire lay juddoo am ñu bari am ñeewantal si moom muy dem di dem benn sant yàlla jékki-jékki rocci loolu soo gisee yërëm ko
kee nag nga xamante ne moom way juróom yëru woon dara waaye mu demee benn instant rek yàlla am lu mu sol si moom jox ko wërsëg ku ko gis rek ñee ko soo xalaatee démb rek ne diw nu meloon xoolal léegi rek moo tax yàlla lu ko neex mu def moom yàlla subhaanahu wa taala lu ko neex lay def xoolal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo dafa juddu way juróom laata muy judd si la way juróom faatu way juróom bu góor moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu dem ba si kanam way juróom bu jigéen bi faatu ñi ko doon soxnam faatu papam bu ndaw faatu amul kenn koo xamante ne war na mën a nekkax moom di ko défendre waaye yàlla nee na moom moo koy aaral boppam moom yàlla subhanahu wa taala waaye xoolal bi mu jógee di oote moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam koo xamante ne fi mu juddoo amuñu alal nekkul wax way juróom bu góor nekkul wax way juróom bu jigéen mu jékki-jékki ñëw na leen jaamu leen benn yàlla c'est ku wax kàddu bi laa ilaha illallah daxalal janna dugga àjjana gis na biram yàlla subhanahu wa taala yàlla day ñëw fekk fu dara nekkul mu def fa dara moo tax nit ki laa bu dee bakken moo ngi si yow rek wér-gu-yaram rek yow saa su ne rek amal espoir ne yàlla subhanahu wa taala man dama bett xéwal su ko defee rek mbir bi loolu la kon rek ñu ñaan yàlla rek Sénégal yeneen mbir yi di ñëwaat yàlla defal ñu ndam rek waaw sport moo demee nii tey da ngay am suba di ñàkk soo amee na sant soo ñàkkee def na sant xam nga ne yàlla subhanahu wa taala moo la may rek moo la mayal moo la xañ sa li mbir bi affaire de passion la ñu bëri dañ koy jàppee benn affaire waaye nag warul egg si benn dimension bi nag su ko defee rek di ñaan yàlla